asalaamaaleykum mbokk internet yi di seetaan Al Wadoud TV ñu ngi leen di ziar mbokk yi ki nga xam ne moo di Ahmed Cissé ñu gën koo xàmmee lool si réseaux sociaux yi fan yi muy tër ñi nga xam ne ñoo di askan wi si ay kàddu yu ñaaw surtout bi mujjee génn nii muy wax que ne ñu bañ see jaar image boobu ngeen di seen ñu croix ko maanaam imaam yi war nañ ko di ko joxe si jàkka yi mu nekk kàddu yu ñaaw lool ñuy woo suñu kilifa diine yi ñu artu ki nga xam ne moo di Ahmed Cissé mbokk yi ñu bàyyi leen jàngat yi nga xam ne moom la si askanu daara yi def mu nekk kàddu yu am solo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi di suivre seen bi di Al Wadoud TV info xam naa dinañ ñëw si waxtaan yu Cheikh Mouhidine Samba Diallo yu continuer ko yu am solo yi muy faral di jàngale si diine yi jàngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. tasaare xabaar ak politique siyaar naa leen di leen ñaanal tawfeex waaw moom de ni ngeen ko waxee dong nga ne la demee waaw lii moom kilifa yi ñoo ci war a jóg benn waaye daal mënta jóge fii di fontoo diine ji suba ak ngoon te nag kii saytaane la te daa mel ni nag day bëgg a naagu ci lu mu wax rek boo lëgee mu jaar feneen waaw daa mel ni daal bu ko mënta bàyyi bu fekkente ni sénégalais la nan wax ak moom nag te teg ko ci yoon yar ko bu fekkente ne du sénégalais nag nañ ko dipot nañ ko delloo ci réew moom jóge woon bu demee dafa yàq xaaral dafa fekk ay kilifa yu diine yoo xam ne dinañ mën a jëflanteeg moom waaw man daal noonu laa gisee ndax wax ji moom wax dëgg yàlla yabaate dëgg la yab na diine yab na ñooñ diine ndax yab diine ñooñ diine daal mënta passé nga taxaw naan imaam yi nañ promouvoir nang jëfandikukaay gii nangam te yow mu leer la ne loola fan la ko diine nangoo ndax mooy ci boppam moom la diine nanguut te ku dul moy loo koy doyee ku moyut loo koy doyee ku moyut lan nga koy doyee kon nag diine ji daal bay boo nag moom nag dëgg nag kilifa yi jógati nag te xam ne waa ji daal mi ngi këlëkalee te saytaane dëgg la nag waaw saytaane dëgg la te lu mu wax rek ci lu bon day mel ne xeeb na ko saaga kat nday bu mag boobu tudd na ndeyam tudd baayam wax ca lu bon moo tax nit ki da ngay tege ci yoon ba ku la dépassé nga mën koo teg ci yoon day na war de. waaw salaamaaleykum Cheikh Ibrahima Fall maa ngi ziar vidéo bi de maanaam gis fa daal suñu koy jaaba ak jonge ci groupe bi dama daw ko ignoré ba xalaatuma koo partage ngir benn samba booy maanaam nit ko alku man dama gëm ni ci moom ak alakom dafa confirmé wu waaw alakom dafa confirmé wu ci ay doxalinam ci ay waxinam bu demee nag ba jéem a sos ceew askan loo xam daf koy wéer ci turu diine ci loo xam ne nii dara du ci dëkk walla ku la xaal ngir yàq ko diine man dama naan jot na Sénégal nga xam ne nii maanaam boo doon xool téeméer boo jël dañuy juróom-ñeent fukk yi ak lu toppal ay jullit lañ maanaam amatuñ lu ñuy def lu gën a farata ñu def benn say taxaw jàmmarlu jëmm ji ndax alaa ku la xaal ñëpp tolloo wu ñuy dégg-dégg ci kaw ay fenam ki bëgg a topp bànneexu bakkanam mën naa jàpp ne lii mu wax dëgg la te billaahi na sum lu waay gàtt xam-xam xamee ne du dëgg alquran wala taqrabu zina la wax bu leen jege njaalo mu teg ci ay xodoon yu wér yoo xam ne nii ak i sanction yoo xam ne képp koo xam ne da nga dof lu maanaam ba tàbbi ca gis nga congaan li muy ñàkk xam wax na fi lu am solo lim ni ko sa xalaat nga waaye du diine avant dara daf laa aaye lépp loo xam ne daf lay tàbbal ci aw ñaawteef mais pas mu di la ca protéger boo ca tàbbee déedéet mais tàbbi ga la njëkk a protéger pour nga la njëkk a aaye la njëkk a fekk bala nga caa tàbbi sarahatan mu taxaw naan ay man dafa am ñoo xam ne nii faw pour ñu nekk au diapason dañoo jàpp ni ci ay gros mots ci la ñuy jaar mën a nekk au diapason ñu leen di invité ci plateau yi ñuy am bës lii yàlla seere ne ni Gambie gee mu dëkk bu doon sa jamonoy jaay jàmme la ko fa waxoon yaay jàmme dana dog baat
loolu moom leer na ma léegi Sénégal ñu dikk ñu jàpp ne daal diine ji dañ ko war a banaliser ba nga xam ne ku tëb àddu ci yàq ci nu la neex lii moom ala kulli xaal maanaam ligue des imams yi wala ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu jikko yi wala ñi nga xam ne ñooy budul dara jàpp nañu ay julli lañ war na ci jëmale seen yitte dakkal lii ci na mu gën a gaaw xaw ma dañ koy pelante xaw ma dañ koy saafaraal seen bopp waaye waruñoo bàyyi daal ñu benn waay di banaliser diine ji nu mu ko neexee te lii wóor na yàlla suñu këri diine yi képp kuñ ci ñàkkaloon fayda comme nii kenn ku ne dañ la dégg mais naka mu diine yàlla ji kon jaadu na ñu takkutoo jaadu na ñu jëmale ci yitte ci lii noppiloo waaj yi ak konéréb yi ak tappale bi ak fenam yi ak yàq gi nga xam ne daf koy yàq aw askan di ko wér ci turu diine loolu jot na mu dakk. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Cheikh Khadim Rassoul Fall ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziare wax dëgg yàlla ñu ngi rafetlu sa kàddu yi te di ci ànd ak yow à 100%. Cheikh Ahmed Cissé moom wax dëgg yàlla moom waroon naa yem ci politique muy wax yi muy wax waaye diine moom dafa dul foyekaay diine du foyekaay diine du foyekaay kaburat kalimatan xarajat min fiihi in yaqulu illa kadiban li mu wax imaam yi li nga wax imaam yi dañoo war a autosaisir remettre ko à sa place parce que li mu wax incitation à la débauche la imaam yi nga xam ne ñoo war a assainir penc mi jikko yu ñaaw yi di ko dénoncer ñuy soññ nit ñi ci ay jikko yu rafet te jikko yu rafet mu bokk ci ñi naan nit ñi nañu bàyyi jaaloo bi nañu bàyyi pomi nañu bàyyi caaxaan yi nañ dellu ci yàlla léegi nag mu bëgg léegi imaam yi di nekk ay propagandiste lu jëm ci wàllu débauche mooy incitation à la débauche parce que itam nit ki boo ko joxee loolu mu tudd yow kay waxoo ko fegul yow dañ ko ne soo bëggee mucc ci ay feebar yi nga xamante ne moo aju ci lii yàlla jël feebar boobu gàll ko ci yii li ngay risque mooy feebar yi léegi nag pour mucc ci feebar yooyu mën nga jëfandikoo yooyu léegi kan moo la ko jox autorité bu toll ni imam autorité religieuse bu toll ni imam jox la ko loolu lu garaaw la kon loolu dafay méngoo ak xadis bi xisaalun xamsa in ubtulitum bihinna wa nazalna bikum wa a'uuzu billahi an tudrikuhunna law kii num tudd kii law tazhar alfahishatu fi qawmin hatta yu'linu biha illa fasha fihim alawja'u allati lam takun fi aslafihim fahisha li si jiitu yëpp su ma juumul ci hadis bi alfahisha li jiitu ci fawahish yëpp mooy fahishatu zina wala taqrabu la yàlla wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa sa'a sabila kon lu toll noonu amul kenn ku ci war a inciter nit amul kenn ku ci war a c'est-à-dire soññu nit lu dul imam jaare ko ci ay instrument yooyu muy tudd distribué ko ci nit ñi wax dëgg yàlla kaddu yu rëy la wax kaddu yu garaaw la wax yu doy waar waaw kon lii nga def dénoncé ko loolu lu jaadu la te itam
ligue des imams dañoo war a jóg addu ci lii dañoo war a jóg addu ci lii lu ñaaw a ñaaw la man moom naqari na ma bu ma ko gisee déggu ko naqari na ma waaye nag yéemewul parce que moom moo fi waxoon ci jamonoy gàmmu gi ne moom yonent bi la bëgg waaye moom bëggul yàlla kat yu rëy kat yu garaaw sunu borom yàlla subhanahu wa taala ah yàlla nit mën naa bëgg yonent bi bañ yàlla walladina amanu ashaddu hubban lillahi nga xamante ne bëgg yàlla mooy bëgg yonent bi bëgg yonent bi mooy bëgg yàlla salaasatun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawatal iman comme ni ko yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee ñetti yëf ñetti jikko ñetti melokaan bu nekkee ci nit kooku day yëg na caf kay ngëm yàlla mais bu yonent sallallahu alayhi wa sallam jëkk tudd muy an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma mooy yàlla akub yonentam ñoom nga gën a bëgg ci leneen lu dul ñoom ñaar kon dama bëgg yonent bi bëgguma yàlla wax dëgg yàlla ignorance la ñàkk xam dëgg ku wax kaddu yu toll noonu bu waxee kaddu yi du yéene aywa ahlan wa aleykum salaam wa rahmatullah Seydi Alfahim macha allah si kaddu yi am na solo lool te mën ta xeeb te mën naa tasaare ndax it wax dëgg yàlla penc bi waruñu seetaan kenn di ko taqal ak di ko tilimal te damaa toog ba ci ak ma ne ana mbootaayu imaam yi ana ànd sàmm jikko yi ana ñun jullit ñi yàlla seere ni même suñ këri diine yi kooku commencé woon banaliser rek ñu gis suñ jikko da nga gis suñ jikko rawatina nag lu tolli diine yàlla ji kii taxaw di fen naan comme que affaire yi njaalu dafa bari léegi dañu waroon di distribuer porte ngir mën a fegu fan la diine di woyofale maanaam aw ñaawtif wala muy protéger kuy tàbb ci mu ñaawtif ngir daal ni ñaawtif fa dafa bari xanaa daa fàtte ni borom bi tabaraka wa taala moo ni laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratul xabiis ñaawtif munta bari ba yam ak lu baax waaye ñaawtif munta bari ba ñu banaliser ko mu tax ñu tegge xodutu diine dalaa protéger dalaa fekk ci ngay tabbi ciw ñaawtif ci diggante di la xupp ak di la bégal ak di la xamal ndigalil yàlla yi ngir nga mën a tënku ci ndigalul yàlla ndax moom rek moo la mën a fegu ciw ñaawtif mu ne la nag ànd ak loolu lépp bis boo demee ba tàbbi ciw ñaawtif yoon day jaar si kaw loolu nga gis kii nii borom bi tabaraka wa taala naan wa man yataadda xududallahi moom nga gis tey ñu ni ki nga xam ne nii dafa njaalo dañ koy xool bu dee ku mus te sangiwu bu boobaa ñu ni kat nañ ko caw waaye bu dee ku sangiwu ñu ne nañu ko rey ngir lan boo xasee tàbbi ci ñaawtif moom diine moom protéger tu la ay sanction lay teg si kaw diine kay kañ la doon protéger wala fan la doon protéger fan la doon fekk mooy mu jéem laa orienté jubbanti la joyante la xamal la ndigalul borom bi tabaraka wa taala ba nga mën ca tënku ngir nga mën a mucc ci ñaawtif moom au lieu que mu dikk waxe foofu waaye man mu waxe foo xam ne nii maanaam bu fekkee jëfe nañ loo xam ne moom mooy banaliser nañ mboolem baara si diina dajji nañ ko sànni ci àll ba pare Sénégal yëpp di ci jël barki dem bu fii la taxaw naan yàlla ku nangam la subhanallah kàddu yoo xam ne nii nit mënatu koo wax di continuer di deese ngëm yàlla fekk na fan yi ku jiituwoon moo xam fi tojaak yow naan man damay barkeelu si góor yi jigéen yi kii maanaam yàlla seere ne seetaan mi ngi ko seetaan dafa ëpp fii ku yor kàddu rek jaaru na nga jëmale ko ci moom maanaam bu munta ñàkk defi connerie na defi connerie ca nam koo soobe mais pas mu ci dugal yàq jikko yi waaye pas mu ci dugal diine rawatina ngay def loo xam ne day yàq jikko yàq aw askan ba pare nga def ko ci turu diine bëgg ko solal mbubbum diine suñ bi lii de lu ëpp yàlla seere na ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen ziar suñu xaadim ñu ngi lay ziar bu baax macha allah rafet na kaddu yi rafet na am na solo dëgg yàlla caaxaankat yi njabarkat yu bon yi avertise mbewte moo ko jàpp dafa bew xam nga ko nekkee ci caaxaan di ci am xaalis Sénégal di juxaal yi ñoo bari ñu jàpp ne yow li nga nekk mooy dëgg parce que yaa ngi ci am xaalis loolu moo tax mbewte bi jàpp leen ba ñuy laal muqaddasaat islamiyya yi ay lii kilifa yi ñoo ci war a jóg ndaxte
lii moom képp koo xam ne nii ab kilifa nga boo ko déggee da nga cee war a àddu data kii jot nañu arrêté ko parce que tout le temps Sénégal ñu mel ni dañuy feeñ ñu mel ni tout le temps dañuy feeñ di wax kaddu yoo xam ne nii kaddu yu ñàkk teggal la ci lislaam te dara du leen ci fekk te nag kilifa yi rek ñoo ci mën dara nag parce que ñoom ñoo mën a kii nguur gi ñu woote loi yoo xam ne nii dafay daal képp kuy laal lislaam waaw képp kuy laal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaqam wala ngay laal muqaddasaat islam yooyu yoon jàpp la